أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على محمد سيد المخلوقات وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla lépp lu ci rëcc yàlla ñu ko yàlla subhanahu wa taala jéggal su ko defee rek ñu ñëwaat ci Al Khalifa TV di ñaan mbokk jullit yi ñu abonné ci chaîne bi ñu bëgg rek képp koo xamante ne rek am na lu bari lu rëcc ci sa wàllu diine rek ñu bëgg mu dabaatal la nga xamante ne rëccoon na ko su ko defee rek mu mën a jëriñu ci wàllu diineem tey ñu ñëw ci la nga xamante ne yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na aju noddkat bi su noddee ba pare soo waxee kàddu yi ñaanal ma yàlla subhanahu wa taala wasiila mu ne su boobaa dinaa la ràmmu ñu ñëw ci xaalis bi incha allah suñ paree ñu daal di ñëw ci la nga xamante ne mooy kàddu yu ñu yonent sallallahu alayhi wasallam wax pour ñu wax ko suñu noddee ba pare ñu jëlee ci xadis bi an abdillahi ibnu umar ibnu aas radiyallahu anhuma annahu sami'a rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul idha sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne soo leen déggee aji noddakat bi mu ne wax leen lu mel nii moom lu muy wax mooy su waxee ne allahu akbar na wax allahu akbar mu ne allahu akbar nga wax allahu akbar mu wax ashhadu an laa ilaha illallah nga wax ashhadu an laa ilaha illallah mu wax ashhadu anna muhammadan rasulullah foofu nag yenn saa yi dafa ne summa sallu alayya foofu soo eggee foofu rek soo waxee loolu da ngay wax sallallahu alayhi wa sallam su waxee ne hayya ala solah xam nga ñaari yoon la koy wax saa yu ko waxee rek waxal laa hawla wala quwwata illa billah mu waxaat hayya ala falaax foofu su ko waxee ñaari yoon la koy wax hayya ala falaax waxal ne laa hawla wala quwwata illa billah mu ne allahu akbar nga wax allahu akbar mu wax ne laa ilaha illallah la daal di wax kàddu yi dinañ si ñëw insha allah ñen salaa sallam mu ne summa sallu alayya la daal di julli si man mu ne fa innahu man salla alayya salaatan mu ne képp koo xamante ne julli na si man benn julli mu ne sallallahu alayhi biha asran mu ne yàlla dina julli si yow fukk sa julli yàlla si jaam mooy lan yàlla dalay tudd si aras bu mu nekk noonu waaw yàlla subhanahu wa taala dalay tudd foofu nga xamante ne foofu la nekk soo paree si loolu nag yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne summa sallullaha liyal wasilata na daldi ma ñaanal yàlla la nga xamante ne mooy wasila jokkuwaay ba mu ne mu la mooy wasila mu ne fa innaha naka moom wasila
mu ne manzilatun wàccuwaay la fil jannati si àjjana mu ne laa tanbaghi du jaadu illaa lu dul li abdin benn jaam min ibadillahi si jaamu yàlla yi. yéen salaa salaam wax ne wa arju maa ngi yaakaar an aquna ana huwa mu nekk man moom yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sa yaakaar boobu dakk teg si lu leer parce que yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ne asa ay yabaasaka rabbuka maqaaman mahmuuda moom yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne soo paree nag fa man saala liya wasila képp ku ma ñaanal wasila boobu mu ne xallat dana war lahu sem ñeel ko moom shafaatu mooy sama ramm. kon su boobaa rek ñu xam ne képp ku wax kàddu boobu rek yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ramm ëllëg yowmal qiyaam. moo tax mu wax ne moom yonte sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñu jëlee si xadis bi si jaabir radiyallahu anhu wax ne sallallahu wax ne man qaala képp ku wax xiina yasma'u jamono bi nga déggee an nidaa an nodd bi na wax ne allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salaatil qaa'ima aatin muhammadal wasilata wa fadilata wa ba'athu maqaaman mahmuudan ladhi wa'adta. allahumma rabba haadihi da'wati tamma wa salaatil qaa'ima aatin muhammadan wasilata wa fadilata wa ba'athu maqaaman mahmuudan ladhi wa'adtahu képp koo wax rek mu ne xallat dana war lahu ñeel la safaati sama ram bu man yent yàlla sala yowmal qiyaam ba si yowmal qiyaam. kon su ko defee rek ñu bàyyi si xel di ñaan yàlla subhanahu wa taala nangoon suñu jaamu yàlla. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.